نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم صلى الله تعالى عليه وسلم تسليما كثيرا mbokk yi dañuy doole sant yàlla bu baax mi nga xam ne comme niñ ko waxoon ci commencement bi mayaat nañu ñu teewe lii fas yéene koo defee nañ ko daan defee fas yéene koo taxawee nañ ko daan taxawee mu jotee comme nam daan jotee wala sax mu gën a jekk kon ci kàttanam moom borom bi subhaanahu wa taala moom la ñuy ñaan mu may ñu yeggal ko jàmm ku nekk fa nga jóge woon nga mën faa dellu ci jàmm comme niñ ko waxee woon ginnaaw dalal mbokk yi sant borom bi jàng alquran def ay ñaan yàlla na borom bi subhaanahu wa taala nangu ñaan ñu wax ne kon kàddu yuñ ci war a yëkkati war koo jotale mbokk yi te suñu mbokk yi tedd yii nga xam ne ñooñu ko war a jàllaleel mu nekk kàddu yoo xam ne kàddu yi diine islaam la yu jugee ci borom bi subhaanahu wa taala ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu tasaare ko ci àdduna bi ñu war koo jotale kàddu yooyu moom sang bu tedd bi mu nekk ci bis bu tedd waaye ci bërëb bu tedd waaye jugee ci ay mbokk yi tedd jëm ci ay mbokk yi tedd yàlla nañ ko dégg te jëfe kàddu yooyu mooy lan li nga xam ne mooy ndawal islaam nan la war a mel nan la war a taxawee mooy shaxsiyatu sababul muslim kon su ko defee dañuy dugg rek mubasharatan jox ki nga xam ne mooy suñu mbokk al ustaaz Malick Ngirane mu ñëwal ci li nga xam ne mooy róolu ndaw ci islaam waaye tamit nan la war a taxawee ci li nga xam ne mooy ci société kon ci déggin mooy ne ndaw comme li ñuy wax focus warul nekk koo xam ne dafay sëgg rek nuur ci diineem kese waaye am na rôle bu mu war a jouer ci li nga xam ne mooy ci penc mi maanaam bul wax ne man oustaz laa rek wala man nangam laa rek penc mi dama koy bàyyee gaay man naa féete sama ruq rek di jàngale ka jàng déedéet waaye am na rôle boo war a jouer ci penc mi ndax liy yàqu ci penc mi ñan ñoo koy seetaan ñun ñi xam ñun ñoo koy seetaan te ñun ñoo ko war a defar kon su ko defee dañuy jox oustaz mu duggal ñu ci loolu incha allah def ci ay yaatal yu am solo allasi la yaati batil min bayni yadayhi wala min xalf tansilum min hakimin amit awjahu xaalisa sukri ila muadirina wal muadirat nu ayikum bi afdali tayya ala wa iya assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu mbokki jullit yi ñu ngi leen di waxaat assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu di nuyoog ñi nga xam ne ñoom laa séq ak tabarakallahu jataay bi suñu jarbaat Seex Sàmb tabarakallahu waaye suñu tabarakallahu suñu xarit suñu soppee oustaz Camara Jaw yal na yàlla tabarakallahu dëgëral yépp di nuyu suñu gara Ibra bi ñu fare gos encore waaye di nuyu ñépp rek ci nuyoo bu matale bi mu mel ni sama jarbaat dafa laaj lu am solo kuy laaj nag dafay jaadu ñu tontu la alhamdulillahi rabbil alamin ci li nga laaj seex mooy nit bala nga koy parasanté naan jëmm la ju taxaw il faut que mu nekk ndaw te ndaw ñeent dong la nag buñ la koy tënkal ndaw ñeent la ndaw yu ñett yi lislaam soxlawu ko sariya soxlawu ko ku baax sax du ko soxla seex dafa am ndaw loo xam ne dañ koo yar te jàngaluñ ko am ndaw loo xam ne dañ koo jàngal te yaruñu ko am ndaw loo xamante si ni jàngaluñ ko yaruñu ko lislaam bi mu soxla mooy bi ñu yar jàngal ko léegi nag man huwa sabab ñan ñooy ndaw yi kon foofu la ñuy tegtale ni nit bala nga koy parasanté jëmm la ju ñuy gis il faut que mu jaar ci ndaw moo tax dax maa faataka fii samani saba wat ki sunu baka yaa masnu waykat ba nee na bàyyi li nga nekke woon yow jamono ji nga nekkee ndaw te nga jooy sa bakkaar yi yow defkatu bakkaar bi imam Malik keroog bi nga xamee ne mi ngi dem war a jàngi yaayam da ko solal lii ngeen naan bulus comme ni sama soxna yi def tabarakallahu solu ba rafet dal na ko nag isab ila rabiha fa tahallam min adabihi qabla ilmihi dal na ko nag demal ca rabia nga jàngi waaye na nga jël teggin ya lu jiitu ngay jël xam-xam ba xoolal lim ko wax
waxu ko demal nga dem jàngi rek indi xam-xam kon day tegtal na xam-xam bu amee te teggin amut koo mën a doon yaag mbaam mi sa fi téere yam du la jariñ dara kon ñetti ndaw yi ni ma la ko waxale ñetti ndaw yële baleen ndaw liñ jàngalu yaruñu ko amut sens ndaw liñ yar rek jàngaluñ ko amut sens ndaw li nga xam ne yaruñ ko jàngaluñ ko gën a ñàkk sens ndaw bi lislaam soxla tey mooy benn mooy bi ñu yar jàngal allahu akbar kon mooy ku mel ni imam Malik ak li mu gàddu si xam-xam rek xëyut rek jël teggin ya rek waaye am na xam-xam bañ ko tegtaloon ne ko demal jël ko ca Rabia imam Malik nee na jàng naa ci ay ustaas ku si ne mokkale naa ci yow mag téeméeri hadis waaye boo ne woon pëkk ne ma imam Malik hadis bi koo ko jànge mu ne bi ustaas yi hasa bi xayri xaalit nee na du ma ko jaxase boo ma jàngaloon maanaam boo ma jàngaloon hadis ne ma hadis bi ku la ko jàngal ma ne la hadis bii ustaas sàngam moo ma ko jàngal waaye daana wax ne tabarakallahu jàng naa ba mukkal waaye mastawab xalbi bi sëyin xattun mosuma jàng dara fa nasiya ma fàtte ko kon amoon na xam-xam te amoon na xam-xam ki ñu ko gën a tegtal mooy rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam boo demoo ci mu addisuuna yi mooy ñiy bind ci wàllu hadis dañu ne imam Malik gisul sax ci gis yonent yàlla Muhammad maanaam ci 3e siècle la bokk kon gisul sax ko gis yonent bi te siècle mooy téeméeri at 3e siècle bi la nekk waaye yonent bi seede na ko boo demee ci hadis bi imam Ahmad solo daf ne fala tajidu a'lamu fiq min alimil madina du ngeen fekk kenn ku ko ëpp xam-xam ci borom xam-xam yi nga xam ne ñoo toog Madinatul Munawwar am na hadis bu wax sax ne gaa yi danañ wal ay giléem dikk di la laaj si masala moo tax imam Malik jàngal na imaamu Saafi yu 15 ans wala 16 ans doog a génn adduna imam Malik imaamu Saafi nag ñu bëri dañoo defe ne woon rek tabarakallahu moom dafa nekkoon rek benn borom xam-xam mais imaamu Saafi dafa nekkoon saayir la nekkoon moo tax Malik dafa yéeme woon ci moom ndax imam Malik bi muy dikkee maanaam di dalal imaamu Saafi war ko jàngal imaamu Saafi mokkal na Muwatta bi imam Malik bind ndax dafa dikk def ko jikkoy donga daara ne ko afistuka kitaabaka walakin ma fahimtuhu sa téere bi de man jàng naa ko mais dégguma ko waaye gis nga imam Malik bi mu ko dalalee tàmbali di ko jàngal la xam ne dalal na kàngam nag di ko jàngal ba mu yàgg imaamu Saafi dem ba mu yàgg tabaarakallaahu di def tajawal di wër ba mu yàgg mu daal di dikk di jonganteeg imam Malik benn suur mu jógee fële Baxdaad ga mu nekkoon daal dikk na ko sama sëriñ loo xam ci aaya bi wal xayla wal bixaala wal amira li tarkabuha wa siina mu ne ko waa sama sëriñ yow loo xam ci aaya bi lu ci yàlla jublu mu ne ko fas de moom liggéeyee waaye tabaarakallaahu su faatoo nag dama koy suul mu ne ko sama sëriñ daanu nga man siina bi ni mu ko déggee moom nit ki munta taaru fekk tabaarakallaahu maanaam dafa xiif moom nee na fas da koy lekk xoolal ñoom kon li ma bëgg a jàngale foofu ñoom du ñu wuute ci hadis bi ni mu tëddee du ñu wuute yaxu alquran bi ni mu tëddee mais fil fahmi ci déggin la ñuy wuute waaye ñun nag problème boobu lañ am tey moo tax Seydil Aji Malik kenn du moom bi mu dikkee problème yi bëri dafa ne bàyyi leen loolu yëpp lu waaye def baax na gis naa julli xat boog julli sët boog maanaam yor loxo yaag aj loxo yaag yëpp mu ne def leen bi gën a jàppale yonent bi def na ñaar yëpp Seydil Hadji Malick ne da leen wàcce loxo yi cey Maodo moo tax suñu gëstu dañ koo gëstu maanaam jëme ko ci ndaw ban ndaw moom la lislaam soxla moom la péncu lislaam bi soxla ñun ñëpp mu amal ñu yaakaar amal société bi nga xam ne danañ ko xaar ci lu ne ndaw loolu lañ soxla tey ndaw loolu nag bokk na ca imaamu Malik wax naa la ko gis nga li mu wattu ci xam-xam ak wax ji mu wax yëpp waaye ñoom nekkuñ woon ku rëy bi boroom xam-xam yi di seede diggante imam Malik ak imaamu Saafi ko ëpp xam-xam di jël imam Malik di ko dalale ci kaw imaamu Saafi di daf ne ko déedéet ana min tilmisi Malik jaaltu Malik fii ma bayni wa baynillah gis nga ko coow la jeex bi ñu dikkee naan ko yow yaa raw sa sëriñ nga ma Malik doo moromam mu ne leen Malik man élève am laa
Malik laa jële xel def naa sama diggante sama borom sax sécurité bi fi nekk def naa ko imam Malik laa ko def coow la jeex. waaye tey bu doon tey la tabaarakallaahu da ngay gis ne tabaarakallaahu tey imam Malik wóolu woon na imaamu Saafi ne na ko nee na ko yow da ngaa nangoo gëstu da ngaa rëyam xel. kon yow ndaw bul yem ci jàng naa waaye li nga jàng na nga ko xam nga mën ko gëstu di tabaarakallaahu demit ci Seydina Aliyu xam ngeen na ndaw la woon moom it ba boykat ba da wax ne yaa layta sababuna waddaxa imaamu Ali fi amaamina ak ay yelloon ndaw yi tey jël seen Seydina Aliyu teg ko seen kanam di ko roy. ñun suñu ndaw tey yoo njax nañ gisoo ci dara fi ne booy dox da nga daan ana lislaam da nga naan ana jullit ñi ana ñan ñooy yaakaari ëllëg da ngay tiit parce que ndaw léeg-léeg nga gis ko muy dem di ruggi tubay ya wallahi di doxin woo xam ne wallahi nga xam ne kii xalaatul dara waaye kii perte na bu ko yàlla dimbale war ak du baax. kon ndaw na nekk inna xanimatul insaniya sababuha comme mi gën a riis doomu aadama ñu koy présenté ci moom man koo naw yaakaar ko mooy ndawam boo ndaw ñàkkee sax ndaw perte nga. kon mbokk yi nañuy góorgóorlu ci ndaw Seydil Aji Malik nag dafa doon koo xam ne dafa suyee lu am solo ci wàllu ndaw yi moom Seydil Aji Malik gis nga bi muy taalif li ngeen di tudde nuuniya tuddul nuuniya mi ngi tudd ri samaan fii mawlidi Seydi Bani Adnaan loola moo gën a siiw ci téere bi waaye ñun nuuniya rek la ñuy wax. waaye gis nga bi muy def xësal di wax ci daat mi mu toppoon daal ba mu yàgg mu daal ne ko yow amoo yaakaar yow daal naa la bàyyi li mu tudd nga àdduna waaw gis nga ko mu ne jeexal na sama dund gi yépp ci baatub laa la xaj na di ma digg rek ba tey waaye nag bahrul amini salsalun saf xolal li fa mujj rek voilà mu dal ne ko waxat af naa la ala umri wa daanul iini diinul aqba kulli Seydil Aji Malik nee na ngeen moytu aada yi jigéen moo gën a bon ci aada yi. waaye nag gis nga bi mu toppee daat ba mu yàgg rek maata ma daana baxaruka min kudurin fa saafin salsalun baxarul amini gis nga ko mu daal ne ko yow amoo sens yow dugal na ndaw ak ñépp ndax nit kenn du ko présenté lu dul dafa nekk ndaw ba pare mu nekk jëmb wax naa leen ko. waaye Seydil Aji Malik ci njàngam am njàngaleem gëstu nañ ci loo xam ne ndaw doy na sëkk mu yëw ndax Seydil Aji Malik bi mu bind téere bi dafa nekkoon ndaw yow ndaw lu tax doo def yitte mooy bi muy bind noonu yëpp yi dafa nekkoon ndaw gis nga ni mu fasaay woon nekk ci wàllu luxa ñiy jàng téere yi xam nañ ko téere Seydil Aji Malik man nga dem liirantu de ci téere yi dem jëli ab leçon kawaas ak jamara gi man kamara jaw mën nañoo jël beneen téere rek bind cëb xutba léegi waaye téere Seydil Aji Malik jàngoo ko dem firiloo ko boo koy firi di daanu parce que dafa luxa kon xoolal bokk na ci bayit bii ma di leen di wax manuunun yawma ismin manuunun xayra suud bin manuunun xoolal ñetti manuunun yi benn bokku ceeg morom jël muy firi manuunun bu njëkk ba mi ngi wax tabarakallahu Seydil yonent yàlla Muhammad ku dëgër lay doon kañ bisu pénc ba waaye nag ñan ñoo ca topp mooy ñeneen ña mooy mënoonun borom def bàkkaare ña nga ne gadd ak seeni bàkkaar waaye xamul fu ñu jëm ñu nga tiit yor seen bàkkaar yi mooy ñaari amin yi beneen amin bi mooy mënoon beneen bi li muy firi mooy tabarakallahu moom ku bëri ay may la yeneen bi xayrul masaya ak bëri may waaye xayra suu uj bin mënoonun bu mujj ba nekkul kuy damu yeneen bi du la may ba pare dinaan la maa la defal li bëri na ci ñun boo mayee nit su dugutoo nag man tey du sol yére bu rafet su dugutoo nag man du dem ca mbooloo ma moom fii la doon jànge di cooli na kur waaye fi mu toll ni mbir yi nekkul foofa moo tax imaamu Saafiyu joxoon na gëdd bu baax a baax ki nga xam ne mooy imaamu Malik nasala anni dunya fa innaka la tadri ishajjana laylu altahisu ila alfajri nee na yow ndaw yaa ngi nii de wàcc nga ci kaw suuf yaa ngi wàcc waaye xamoo dara waaye guddi gaa ngi nii di lëndëm est-ce que da nga dund ba fajar altahisu ila alfajar ndax da nga dund ba fajar kenn la ci leerul nag ci ñoom kon tabarakallahu bu ñuy wax ndaw war nañ koo mën a gàttandoo loolu nga xam ne mooy tabarakallahu loolu mooy jàng
waaye bu jàngee nag na am ab yar parce que moo koy taaral xam-xamam. ndax yàgg ngeen a dégg diw ak am alal waaye toroxal nañ ko, yàgg ngeen diw digg ñëw ñàkk na kar toroxal nañ ko, diw am na alal toroxal nañ ko, parce que am na ñoo xam ne alal ñuulugu leen, am na ñoo xam ne faalewuñ sa alal, waaye gis nga yar bu rafet nga am ñu toroxal du am. kon sonneel yar laataa ngay am ab xam-xam, waaye boo amee xam-xam lu mu tuut tuut rek bu ca yar amee da ngay daal di mën a taxaw parasante mbooloo mi yépp. jeex na mbir mu ne xam-xam bu àndut ak teggin kasara la, jërul sax di parasante dara, doo nekk dara. moo tax Seydi Laaji Maalik it waxaat lu am solo, wa iyaakal miraa, yow bul jàng pour werante. ma Camara Jaw mii di wa ëpp xam-xam amul sens. Seydi Laaji Maalik nee na da leen di indi problème, la leen di indil. ndax werante saa yoo ko fekkee ñu xamul dara la, waaye bokkut ak miraa ci arab mooy ki ngay weranteeg ay borom xam-xam lañ. Oustaz Camara Jaw dafa jàng hadiisam mu wér ko xam fam ko teg, man ma jàng sama hadiis ne ko man déggewuma ko noonu. saa yuñ ca nekkee di wax yàlla dañuy fay. waaye miraa mooy werante, maanaam jongante, weddi, maanaam nekk koo gis muy weddi rek daa xamul dara. moo tax Seydi Laaji Maalik fële ca Faakihatu Tulaab mu ne ruknun min shirk fa janniban, moytu leen ko, ndax werante wala weddi dara dafa nekk ponku weddi yàlla. kon fa jannib moytu leen ko bu baax a ba. amma alal munkari ilmu ma tadammanat bihi sharia. waaye tey da ngay xëy rek gis koo xam ne dafay wax wala ndaw la mi ngi wax mais mag ñi danaan coono ba dem rek. pourtant lim la wax xam-xam la de, te nit ki mën na laa jàngal sax nga raw ko billahi wal quraan. ndax xilmu la daniye dafa am xam-xam, ragal yàlla moo koy def ci xam-xam boo xam ne da ngay waar gaa yi, waaye xam-xam boo ragalut yàlla boo jàngoon téere yépp booy wax du dugg kenn.